221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Diaspora 221 comme ni ñu amee mbégte di ko def saa su nekk rek tey nag dañoo dox ay kilomètres ñëw ci diwaanu Mbour rawatina fii ci Somone fi nga xam ne mooy quartier Kanda ñëw seet ci koo xam ne artiste la Sénégal ràññee nañ ko ci lu muy def ci wàllu artiste muy Rita Paradise bu tey Sénégal xam nañ ko mais nag dañ naan la répétition est pédagogique parce que yàgg na di def lu am solo ci artiste waaye tout le temps muy génn di wax lu am solo ci jigéen ñi di leen kaasal my sister Rita di am mbégte nag jàkkaarloo yow parce que ñu ngi soog a toog maak yow def émission mais nee naa la Diaspora 221 la dañuy dem gis artistes yi jàkkaarloo ak ñoom maa ngi lay ziar bàyyi la nga nuyu internet Diaspora 221. waaw maa ngi nuyu Diaspora 221. waay di am mbégte ak bànneex. ci seet si gi nga xamante ne ñëw nañu seet si ma. dox jéego yu bëri daal di ñëw ba Somone seet si ma loolu dama ciy kontaan am ci mbégte. ak bànneex man la Rita Paradis Massay Balago Faramaren donc. maa ngi leen di dalal daal macha allah di leen wax ca Faramaren bi la xam nga waxtaan ak Faramaren yi day neex mais Rita Rita xam naa ne tur bi la mais pourquoi Paradis parce que Paradis mooy àjjana. waaw Rita mooy sama tur. waaye Paradis mooy sama coiffure. coiffure àjjana. àjjana. waaye ñu nga àjjana. waaw ma yokk ci Massay nag nekk benn. lion boo xam ne sama gaynde la. Massay Faramaren ku xam Rita xam ne ci waa Faramaren la bokk. yàgg ngeen Rita Paradis Massay Balago Faramaren. Balago bi nag jóge ci Papa Thion mu nekkoon sama wóllare. ma di ko ñaanal yàlla fa mu daal di nekk rek mu daal di am jàmm waaye ay xam daal di seddu. donc loolu moo indi Rita Paradis Massay Balago bi donc foofu la jógee. macha allah acca mu ngi noonu balaa ñoo tàmbali nag waxtaan bi dugg ci Papa Thion moomee ndem si yàlla di suñu papa yàlla na ko yàlla xare àjjana fi daw si dee doon nof laayam dañuy ziar bu baax a baax suñuy partenaire lu si mel ni Dabax construction nekk fii ci diwaanu Mbour foofee ca Ngaparou le DG di Sadibou Cissé gis nañ liggéey bu am solo bi muy def ci wàllu tabax rawatina képp ku soxla li nga xam ne mooy terrain wala loo soxla ci sa wàllu kër daw leen gaaw dem ca Dabax construction waaye tamit di ziar bu baax a baax waa jus Nouroula jus bi xew ci jamono ñoom boobu néegi ni ba ñëwee dañoo téye réew mi ku bëgg jus Nouroula mën nga dem ci EDK Oil yi wala nga dem ci li nga xam ne mooy ci grande surface yi nga xam ne moo nekk ci Jolof Chicken yi boo munti dem ci Sénégal rek da nga koy am waaye tamit di gërëm bu baax a baax tap seen nee naa la ba mu ñëwee ci réew mi ba tey dafa tapé réew mi tapé bu garaaw a garaaw transfert d'argent la ria yow mi nga xam ne nga dem ci diaspora bi fu nekk bitim réew utal tap seen am naa ko dama koy utiliser parce que ñoom dañu fiable donc nekk ay nit yu dynamique macha allah donc ku ko amul rek franchement sa liggéey du dox kon jeex na ba ma cay gën a teg nag yokku mooy xam nga yow teint bi nga yor teint noir la macha allah da ngay daw gaaw dem Oni Boîte Mix ñoom entreprise buy yëngatu ci wàllu beauté la seen produit macha allah boo fa demee di nga am produit boo bëgg te am na solo waaye tamit di ziar bu baax a baax Cheikh Malick Sène le marabout de la diaspora moom moomay féetee ca kaw féetee ca suuf képp ku ko soxla mën nga ko contacter ci ay numéro am moom moomay nekk fi diwaanu diaspora waaye tamit di ziar bu baax a baax Jo Boutique cosmétique loolu benn broche la woon rek parce que partenaires yi ñoo tax ñu fiy nekk Rita sa njëlbeen wax yaa ngi koy wax léegi lu am solo mooy yow Faramaren nga parce que da nga bokk ci Faramaren yi sa relation ak ndem si yàlla suñu papa Thione Seck nan la woon. waaw en fait mu nekkoon nit ku baax. nit ku humble une grande personne. donc nit koo xam ne parolier la woon. ci musique bi nga xamante ne mu ngi ko doon woy. nekkoon nit ku digne nit ku am personnalité. nit ku am diine l'islam. boo ñëwee këram. da nga koy xam ci da nga koy jàng ci ay jëfinam. donc. c'est un grand personne daal man dama naw nit ku am personnalité ak dignité te loolu yëpp mi ngi woon ci moom donc loolu moo tax ma naw ko macha allah waaw kontaan nag ci xamante bi ma xamante ak moom balaa muy dem donc jàngee naa ci moom lu bëri ay valeur am ay culture am noblesse am ak dignité am personnalité am diineem bëgg njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg njabootu diine yëpp daal donc loolu moo taxoon ma gën ko naw ndeysaan yaa ngi wax lu am solo mooy Papa Thione c'était un parolier bu waxee waxam da nga koy déglu xam ne day jëriñ réew yéen ñaar ngeen bokk def sax li nga xam ne mooy ab featuring yéen ngeen doon waajal ci albumum boobu en tant que artiste demam mu dem mbir moomu continué wul nan la def waaw dañuy sant yàlla rek parce que xam nga nit parfois dina dem mais dina des ci xol yi donc dem bi mooy gisatuñu jëmam mais presque mun nañu wax ne que mi ngi fii
parce que lépp loo xamante ne mu ngi ko doon jàngale ñun ñu ngi ciy jàng ñun ñu ko jege woon ñun ñi nga xamante ne xamoon nañ ko donc ba tey bu ñu waree def dara lu ñaaw sax dañuy buñ ko xalaatee rek donc duñ defati loolu donc loolu mooy permettre que ne moom ba léegi mi ngi fii peut-être jëmmam moo dem waaye lépp loo xamante ne mu ngi ko doon représenté mi ngi fii donc dañ koy santé yàlla di ko ñaanal yàlla fi mu jëm daal di koy gënal fi nga amiin yaa rabbi macha allah njaboot gi mu fi bàyyi nag yàlla daal di ciy teg loxo macha allah ci njaboot googu laa bëgg a ñëw nga nekk Faramareen relation ban nga am ak njaboot ki rawatina doomam di Wally Seck jël mbir mi di ko doxal macha allah ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ci carrière am waaw Wally ma nekk ku ko naw ku ko fonk ku ko respecté ku ko bëgg ndax dafa nekk nit bu ambitieux nit boo xamante ne nii monument la comme papaam nu mu nekkee muy doxalee noonu nag nit yi war ko may jàmm nag mu daal di yeggalee ak sagom parce que bu ñu amoon diis yu mel noonu Sénégal day daal di jëm kanam parce que ki nga xamante ne day fekk néew di doole mu dimbali ko fekk koo xamante ne dañ ko génnee mu dugal ko ci kër donc yaakaar naa ne kooku da nga ko war a may jàmm rek te jàppale ko ci carrière am mu daal di doxal liggéeyam daal moo gën nga di ko xokkotal wala nga koy ñooñantal ndax nee naa la am na ay nitu yàlla yoo xamante ne nii boo leen defee dara sax yow da ngay yaakaar ñoom nga koy def waaye sa bopp nga koy def parce que day feeñ ci yow yaa ngi koy wax léegi Rita nga bokk ci njaboot bi yaa ma gën a placé wu yaa ma gën a comprendre lu bëri ci famille Thione Seck Wally doon artiste yaa ngi koy wax léegi ñu war a bàyyi ko mu doxal souvent boo toogee sa télé wala dugg ci YouTube bi di seetaan ñenn ñu bokk ci Wally Ballago Seck ci famem dañuy jël exemple lu ci mel ni Mandiaye Seck tout récemment sorti bi mu def foofee ca ITV di wax ne Wally daf leen war a gëstu Wally li muy def nii patati patata parce que moom peut-être noonu la ko gisee yow boo déggee wax yow ñu koy wax Wally Seck par exemple ay mbokkam di taxaw naan Wally Samba Alaar la du leen dimbale day dimbale jàmbur yi daf leen war a dimbale Wally li muy def tegu ko fenn nan la lay def ku bokk ci famille bi waaw nan la may def man damay wax ban monde lañu nekk parce que man je pense que bu dimbali di am Wally la ñu war a dimbali moom mi nga xamante ne papaam daf fi nekkoon ko nekkatu fi te Wally nekkul nit boo xamante ne dañ ko dimbali moom dafa ñefe laay foog ko am ko comprendre nga donc bu dimbali di am je pense que ne que ñoom ñoo ko war a dimbali mais Sénégal nag dañu bëgg di wekku ci nit ak di ko ñooru ak di ko langaamu gis nga nit am na fu muy toll yow yaa ko war a dimbali ndimbal li nag du yëkkati xaalis di ko jox mais da nga koy may jàmm nga bàyyi ko mu liggéey ak sagoom et puis Madiagne lan lay woy lu neex mais artiste la Madiagne Seck wuy fi dara woy na fi amour man amour la fi woy tout récemment label bi woy boobu mu woy ak Wally Seck ci la amee sax ampleur nit ñi xam ko non mais tay ci label bi nekk mi ngi toj Doro Gueye bi je pense que foofu Gambie la woon Wally may ko benn buzz comprendre nga mais tamit Sénégal dañu war a bàyyi di sikkal nit ak di ko ŋaañ ci alalam Wally dafa am njaboot am ay rak am ay doom am soxna ñëpp wekku ci moom yow nga bëgg a ñëw jël yow sa bopp nga wekkaku ko mais tamit nañu bàyyi loolu et puis Madiagne moom fan la nekkoon du ci papaam léegi lu ko teree woon toog ci papaam bon moom peut-être dafa gisoon beneen yoon moo tax peut-être dafa yaakamti woon bon gis naa benn sortem papaam nee na booy dañoo yaakamti mais dañu yaakamti yow yaa ngi ak sa papa yor na orchestre mais toogal ci sa papa ngay rampe gis nga musique da ngay rampe ba yéeg école la pour yaakamti dara école la boo xamante ne nii da ngay jàng dégg nga fii munoo fee yàkkamti ba yegg fu la yàlla yeggalewu comprendre nga Wally Seck li muy dimbali si nit ñi ak ñoom te ñoom sax ñoom macha allah ñoom dañoo sakkan xanaa Wally bu leen dimbalee ñoom dootul deseeti dara te mu war a yor famille wam war a yor njabootam mais Sénégal nañu bàyyi loolu tamit nañu bàyyi di wekku ci nit naan ay daf leen war a dimbali non c'est pas ça àddina da ngay ñefe sa laaj surtout c'est très important gëm sa bopp xam nga ne ñàkk a gëm boppam moo tax moom mu ne dafa dem Subatel parce que gëmul boppam mais est-ce que jàppul ne su demee Subatel li mu bëgg dina ko am ci carrière mënul am li mu bëgg Subatel gis nga li ngay daw fi nga jóge peut-être li muy daw ci papaam lu gën a pire lay fekk foofu moom Mandiaye parce que Subatel ay artistes ñoo fa nekk waaye yow da ngay xaar munoo ñëw rek ñu génnee la nii da ngay xaar Bastoun mi ngi fa Sidi Diop fa la nekk ak keneen mais yow da nga mën a ñëw ñu yëkkati la ci kaw léegi bu fekkee moom dafa demoon pour naqaral Wally wala dara mi ngi ñaawal dara mi ngi ñaawal boppam te Wally moom day dem de parce que moom day liggéey peut-être ñun ñi ko bëgg sax ñooy nekk di wax nii di mais moom amul jot boobu amul jotu di tontu kenn parce que day liggéey donc Sénégal daal nañu bàyyi yooyu daal. ok donc ci loolu balaa ñoo dem ci leneen su ma comprendre bu baax soit bi mu def dem fi nga xam ne mooy Subatel amul sens. amul benn sens
c'est ridicule. ok Bambaly nag. te bu yaakaar Bambaly saa ka tane. parce que Bambaly sax mi ngi woy lu nit ñi mën a dégg. mais yow da nga jàpp ne Mandiaye du artiste kon. mais Mandiaye artiste la mais mënul woy dafa waroon toog ci papaam ba mokkal. dafa teel a jug. dafa teel a jug te pareegul comprendre naa. nit da ngay ramper topp ci ginnaaw nit ñi. ok ba mën Sénégal nag dañuy jay. muus ba mu jug ne day doxee ñaari tànk. comprendre yow ci sa papa nga nekk. Waly bi muy rampe fii. Papa Thione dimbaliwu ko de. waaye loolu mbay si gis naa mu def ci sorti barki démb. Papa Thione dimbaliwu ko Waly dafa rampe ba yegg fi mu yegg. nit ñi nañu bàyyi boo amee ñu teg ci seen bët. naan ay diw Samba Allaar la ku nekk Samba kan mooy Samba Allaar. koo xam ne mi ngi teral yaayam. te mu ngi liggéey ci liggéey teral na papaam ba mu taxaw gërëm ko. teral yaayam mais keneen ku ca xëj mu teral la ca kooku Samba Allaar la. léegi yow mayoo ma ne yow da nga soxor. man Waly mayu ma dara. mais damay wax sama axulaayu taala li ngay gis ngay wax. comprendre nga man Waly mayu ma ñaar dërëm man je travaille dignement. mais dangay wax li nga xamante ne moo nekk. te benn papa la amoon papa boobu kenn gisatu ko. moom au contraire sax ñoom ñoo ko war a dimbali. dafa wala ñuy wekku ci moom. mais nag géwél moo mel noonu. géwél moom xam nga lu ñu xam. lekk seen ceebu jën. teg seen ataaya. toog di waxtaan. ba 4 heures ñu raxas ndab ya. wala ñu bàyyi ko fa ba subawaat. xasuma nag benn géwél ndax man ci géwél yi laa bokk. parce que man deretu géwél sax man parfois nit xool ma ne ma yow xanaa géwél mais am na yoo xamante ne dafa rafetul ci doomu aadama nga koy teg ci dëru ci ñenn ñi quoi waaye comprendre nga ci ñi nga xamante ne laa ko sañ a wax nañu bàyyi yooyu voilà ok loolu am na solo mais showbiz nga bokk ci yaa ngi béy sa waar ñu bëri xamuñ ne Rita defal na këral ñi nga xam ne artistes yu mag a mag nekkoon ci ginnaaw di aw ñu bëri am na voix bu bëri ñuy dégg ci artistes yu bëree bëri yow yaa ko def mbiru showbiz koo wax ma ne showbiz dafa bëri xëccoo dóorante matante lekkante nga bokk ci nekk artiste yow du lay dal yenn saay gis nga showbiz bëriwul matante ak gajante nit ñi ñoo ñëw te xaaruñu ok loo xaaru du la fa fekk c'est vrai foog nga topp ci ginnaaw ñi ngi fi fekk di rampe yow da nga mun a ñëw rek bëgg a jéggi tali te xaaroo oto bi jàll déedéet mun ta nekk déedéet mais nañu rampe nañu jàng bañ a yàkkamti surtout tey benn Rita mënoon na ñëw ñu naan mii Rita yow da nga mun way da nga nuroog Marème parce que Sénégal dañ lay jay c'est vrai da nga fiy nekk di liggéey naan la yow la ñu lay jay naan la yow da nga mën kii yaa ko dàq di nangam sangam ngay teg ko foo xam ne nekkoo fa après da ngay wàcc def sa bopp star te doo star yoroo oto ne faaw nga am oto yoroo oto fu nga ne faaw nga am oto ndax doon nga star yoroo oto nga dem louer oto jàmbur ci problème parce que yaa ngi bëgg a nekk star c'est vrai te léegi artistes yi loolu la ñuy def jël appartement yow yoroo oto sa kër gi nga dëkk sa papa ko moom yoroo duuli maam yoroo ko yaag mën a yem looy jaay star nit da ngay wàcce sa bopp c'est vrai comprendre nga bul yeggal sa bopp foo xam ne yàlla yeggalu la fa mooy waral ngay dugg ci yenn affaires yi parce que lan da ngay yàkkamti yaa ngi gis kii di dawal oto bi nga ne yow da nga bëgg a daw da nga xam nu mu def ba am oto loolu am na solo nit ñi artistes yi foog ñuy ramper foog ñuy topp ci ginnaaw ñi mën di jàng man damay ñëw ci El Hadj damay jël ay cours de chant El Hadj ndeysaan ku baax El Hadj ku baax la premier jour bi ma woowee ma war a def cours de chant dama ko ne mais El Hadj lan laa lay fay mu ne ma doo ma fay dara ñëwal mais nit noonu ngay def da ngay tarbiyu métier da nga ciy tarbiyu mais doo gis ne kii am na lii rek nga ne voilà daf ma war a dimbali parce que mi ngi ak lii mi ngi dimbali ay nit ay mi ngi def nii mi ngi def naa gis nga fii ku nekk loo lekk ci wërsëgam da nga ko waroon lekk bu yàlla waxoon ne doo ko lekk parce que kenn du lekk lu dul sa wërsëg donc nit ñi nañu bàyyi di yàkkamti aar bi mettiwul de fii dara mettiwul gaa yi ñoo yàkkamti di buuxante di tàncaloo te dara jaru ko aar bi mettiwul souvent dañ doon gis Rita day def it génne ay single fës di ñëw Dakar def ay émission ñu koy invité ñu dem benn instant nga làqatu lan moo ko waral dafa am projet booy waajal en fait lu tax ma làqatu non seulement sama liggéey mayatu ma ko may dem Dakar parce que dama chargé man damay xëy dem liggéey damay dem ci ay def sama ay spectacle
comprendre nga bëgguma def ay publicité ci mel ni Villa Pastel comprendre nga hôtel magam mag da nga fiy joué voilà damay dem di def sama ay soirée donc amatuma temps boobu di dem Dakar di enregistrer wala may dem Dakar émission bu ku ma soxla woo ma émission dama lay wax soo munee ñëw pour ñu def émission bi nga ñëw fii parce que temps bi ma amoon avant amatuma ko te damay ñaan yàlla loolu mu yokku parce que ñaanuma yàlla di am jot tout le temps comprendre nga nit waroo am jot da ngay toog sa coin nga làqatu liggéey surtout parce que bu yàlla ne yow artiste ngay nekk man ñu bëri TikTok lañ ma xamee parce que yàlla moo ne woon ne man ci TikTok laay génnee àddina yëpp xam ma ñëpp di ma woo àddina yëpp xam ma mais loolu la aar loolu la da ngay nekk ci sa coin di liggéey ba yàlla taal la nga tàkk Wally Seck li mu am nii ñëwul xëccu ko wala di ko ñoddi wala nii de dafa rampe ba am li mu am donc yow boo bëggee am li nga am foog nga rampe def ndànk tepp moo gën yureet tamit dëgg doo seetlu lu ne yureet day jékki saa kenn dootu ko dégg dëgg la waaye bu na tepp mais boo nee tepp Madiagne subateel bi mu dem papaam dafa dàq arrangé moo leen dàq arrangé son parce que ci Papa Thione la jànge ba Papa Thione beral ko daaraam mais bu toppoon ci ginnaaw papaam bu génnee bu woyee da nga naan mais kii kan la. kon moom ñorul génn. ba pare yàkkamti. aar da ngay def ndànk. moom Bambaali sax ka tane. xasuma ko nag parce que man mii sax mënuma woy. man damay jàng. mais nit da ngay toog ba ñor nga doog a génn. xam nga man dama am tuuti expérience parce que dama lay jox benn anecdote boo xamante ni. bi may doog a commencer musique. temps yooyu maa ngi woon Thiaroye Azur. léegi benn jour. DJ Kals bi def RFM ne ma Rita da ngay ñëw maa ngi génne benn son bu tudd Miliamba musuma ko wax fenn c'est la première fois maa ngi génnee son bi non seulement aw ma clip temps yooyu Gigi Sarr sama xarit la mi ngi doog a génnee sonam boobu cartonné woon rakakaka xaw ma la na te mu defoon buzz ñu daje TFM moom am na clip man aw ma clip mais comme damay yàkkamti kii Kalsu ne ma waarita da ngay ñëw suñu émission comprendre nga parfois sax même animateurs yi dañ lay jay si dañ lay jay pour dugal la ci kàmb dañ lay jay pour dugal la ci kàmb loolu c'est vrai ñun ay yenn saa ñun tamit dañ lay jay de nan ma waaw ñëwal sa Miliamba bi comme ça ñu jaare ko temps yooyu Boubacar Diallo moom mooy def benn émission Dakar ne dort pas waaw moo ko yoroon TFM comprendre ñëwal dinañ la jàllale yow ma ñëw TFM toog maa nga sañ sa nag xam nga man dama bëgg a yëfu africaine ñëw toog artistes yi di jàll Pape Doudou mi nekkoon foofu ñëw ne ma fekk Boubacar ñëw ba ñu installé ñu ci salle d'attente bi Boubacar Diallo ñëw nuyu ñu et tout ça Boubacar il est très gentil nuyu ma ne ma da nga ñëw pour jouer ma ne ko waa mu ne ma waa toog leen xaar moom pour moom dama am clip de xam naa ñu waxante seen biir waa kii moom amul clip parce que dañuy dugal son bi xool comprendre nga Pape Doudou ñëw ne ma sa son bi amul clip ma ne ko waa amul clip man xaw ma woon expérience mu ne ma waa mais duñ ko mun jàllale parce que amul clip dama yàkkamti woon léegi lu tax animateur bi moom lu tax waxuma ne man waruma dem ci émission bi mais Sénégal moo mel noonu la seetaan bàyyi la quoi Sénégal dañ lay jay duñ la wax dëgg naan la dangaa rafet dangaa mën a woy dangaa lii bu ko defee nag ngay jayaxu foog ne yow yaa teegal gaynde gi te muus ma sax laaloo ko yooyu la ñu war a bàyyi nañuy bàyyi nit ñi ñuy dem ak seen sago nañuy bàyyi di jay nit te nekku fa nañuy bàyyi di waxal nit loo xamante ne nekkul ci moom comprendre nga DJ Kheucha dafa wax lu am solo benn jour dama koy seetaan neen dafa mës a dem ci benn émission Bouba Ndour bi mu defee présentation xam nga lu mu ko wax ne ko li nga def baaxul mais loolu dafa dem jàng ci mais nit da ngay dëggu il faut être franc avec les gens c'est vrai il faut dire la vérité kii su munul ne ko munoo demal nga jàngi mu dem jàngi mais nit ke munul ngay koy apprécier naan waay tu as bien chanté là-bas li nga woy dafa neex jaay ko kooku jël boppam teg ko foo xam ne yeggagu fa sax c'est vrai loolu rafetul c'est vrai te jaaduwul loolu am na solo comprendre nga peut-être xëy na 5000 bi ngay jox nit ki wala ñaar téeméer bi nga koy jox moo tax mu lay wax loolu mais munoo nañu bàyyi di jay nit ñi waaw ku munul da ngay dem uti xam-xam soo utee xam-xam nga rampe boo rampe mbapat nga génn boo defee lu baax nit ñi dañuy apprécier parce que Sénégal léegi ñëpp a xam musique boo fi defee lu baaxul sax nit ñi duñ la déglu parce que tamit
luy tànqal ay nopp kenn du ko déglu. oui c'est ça mais yaa ngi wax léegi sénégalais yu bëri ci TikTok lañ la xamee. man mii dama lay suivre lu bëri parce que dama doon gis yenn saa yi da ngay kaasal jigéen ñi. di wax jigéen ñi am leen fula seen bopp te dem liggéeyi. te xam yéenay kan am seen valeur. loolu da si am solo ndax jigéen dafa am valeur. tout récemment actualité oblige ci politique. dossier Adji Sarr Ousmane Sonko en tant que jigéen gis nga coow li ci am. Ousmane Sonko def na sorti Adji Sarr def na sorti nan nga jàngatee mbir moomu noonu. waaw ni ma jàngatee mbir moomu noonu. xam nga parfois nga am parents yu responsables c'est très important dans la vie. Il faut avoir des parents responsables. mais su dee da nga am ay parents yu irresponsables. dañ lay sacrifier. te Adji Sarr loolu moo ko dal. dafa am ay parents yoo xam ne dañu irresponsable. parce que yow irresponsable boo weesuwul. nga am projet gisoo sa papa. gisoo sa tante. gisoo sa mag. gisoo sa rak gisoo kenn ku la entouré lu dul yow ay jàmbur yoo xamante ne xëy na bu xaalis duggul woon sax doo leen gis. ah bon waaw Gabriel neen da koy jàppale te yàlla tax parce que moom jigéen la fi nekkal jàppale wu fi kenn te yàlla tax déedéet. coono googu noonu yëpp. ba pare Adji dañ dugal ci xelam ay affaires yoo xam ne. après da koy gaañ. ok parce que moom mi ngi jàppee boppam mi ngi teg boppam foo xam ne. yeggu fa niveau boo xam ne yeggu fa ba ni muy waxee wala ba ni muy waxee may wax muy làkki français. yow Adji Sarr daa dégg tubaab làkk français di defi faute. parce que dañ koy forcer. parce que dañ koy forcer di ko influencer. comprendre nga. nit da ngay am kilifa. su fekkee yow amoo kilifa il faut être intelligente dans la vie. boo xoolee nga ne man ñii liñ may dugal ñii. est-ce que parce que moom ba mu ci nekkee ba tey man gisuma avancement bu mu ci am. bu dee xaalis amu ko ci. bu dee oto bu rafet gisuma mu dawal ko ci. bu dee kër lañ ko digoon joxuñu ko ko. bu dee voyage joxuñu ko ko. mais kon lan lay continuer. donc da nga jàpp ne ay nit ñoo si bénéficié wu quoi. bien sûr. di liggéey ci kawam. man maa la tooñ dama bëgg nga jéggal ma en tant que séeréer ak joolaa. nga baal ma àq yëf yi jeex. sax mu jeex. kon yow jàpp nga ne Adji moo nekkul ci yoon dafa war a baalu Sonko. marché bi fin man je peux pas dire que ne nekkul ci yoon. parce que fekkeewu ma bu boobaa damay ñeme yàlla. comprendre nga mais va-et-vient bi dama dikk bi dafay yàgg. ça fait des années. def na 1 an. ñi ci dee bëri na. te dara sottiwul. déjà ay bu ñu demee projet lu ñu lay wax ay waxu naq saxandang. ba tey kenn xamul c'est vrai kii yàlla rek moo xam man du ma ñëw ma ne Adji Sarr moo tooñ wala ma ne Sonko moo tooñ parce que fekkeewu ma ko mais dama ne confrontation bi pare na waaye ba tey mooy loolu moom nee na nañ jam procès man de su ma ko jegee woon di waxtaan ak moom naa ne ko na dem baalu Sonko affaire yi jeex. ok loolu leer na. waaw mu delluwaat seen village. parce que nit boo xamul fi nga jugee. dellu say mbokk. da ngay dellu fi nga jugee boo xamul fi nga jëm da ngay dellu fi nga jugee woon. ñun ñëpp ay villageoises lañu. surtout. man tey su ma nekkoon Somone mu naqari damay dellu sama village. wala ma dellu Dakar bi ma nekkoon. mais du ma fi toog. c'est ça la vie. voilà d'accord naa Rita waxtaan bi neex na te xam naa da ngay waajal léegi job parce que. fi ñu fekk nii yaa ngi waajal programme ak yum seen. si projet yi léegi maa ngi koy souligner. lan lañ mën a xaar parce que yaa ngi joué ci hôtel yëpp te donc loolu war nañ ko mën a baaxee say fan su ko defee laataa ñuy tàggatoo. donc projet yi lan la maa ngi pare benn enregistrement son. boo xamante ne dinaa ci woy actualité. parce que comme ñun dañu. si ay porteurs de voix ngeen. ay porteurs de voix lañ ba nga xamante ne comme mënuñu chaque jour ñuy dem studio dañ koy dugal TikTok. donc instant yi maa ngi liggéey ak Fred. am na lu ñuy préparé. bu génnee dinañ ko jagleel waa Sénégal incha allah. ñi ngi def soirée yi tamit. ku ñu bëgg a gis boo ñëwee fii boo ñëwee Saly boo ñëwee Somone boo ñëwee Ngaparou. donc di ñu gis. donc ñu ngi ci daal. ñu ngi ci te artistes yi nañu liggéey nañ jéem a liggéey bañ di tafu ci kenn. gëm seen bopp. gëm seen bopp. yàlla ku mu la booleel ala kuli xaal di ngeen liggéey. bul forcer dara. bul xarab kenn. parce que jamono bi moo metti ki ngay xarab. xamoo lan moo tax jëlu la. parce que yenn saa yi nga yaakaar ne li ma yaakaar moo fa nekk fekk loolu nekku fa. day taqal rek nit ñi dañu sonn comprendre nga. Wally dafa am ay ñu ko entouré. est-ce que ñooñu ñëpp mun na leen fay. ba fay keneen. dëgg la ñëpp sag la ñuy demee. nañu bàyyi di xarabaate. maa ngi gis benn gel la grande diva. mi ngi ñu ngi ko waaw ñu ngi ko def na sortie waaw mais si bu fekkoon man maay moom sax du ma def sortie di wax loolu Wally parce que ku nekk da nga am sa nit waaye am na fooy waxee ak moom mu dégg la pas ci média yi gis nga man su ma la defee dara nga ñëw wax ko ci média yi dama lay gën a jéppi
su ma la bàyyiwul woon sax dama lay bàyyi. parce que da nga ma weer. waaye parce que loolu toolu sax am na problème yoo xam ne jarul ñuy daw ci média bi quoi mais nag artistes yi ñoo bëgg loolu xam lu tax comprendre nga ñoo bëgg loolu di am buzz ci peut-être ci benn kaw benn nii. genre je sais pas parce que man maa ngi koy doog a gis tout récemment. bi mu génnee di expliquer noonu. c'est que nag Wally nag turam dafa neex. ku bëgg a siiw rek da nga naan Wally. xam nga moom yàlla da ko def muy walwali bokk na ci may nañ leen loolu daal en tout cas may nañ leen loolu ñuy wax ci moom di am buzz. macha allah amul problème ñun Faramareen yi may nañ leen. waaw yow Faramareen bi Rita borom àjjana di am mbégte nag jàkkaarloog yow fii ñëw seet si la fii ci Somone. kàddu gu mujj gi. waaw sama kàddu gu mujj may remercier ñëpp. di remercier El Hadj ak soxnaam Tafa bi ma fekk Tafa Somone acoustique may remercier ñëpp di remercier Idali bu baax a baax moom lay jàpp ci sama liggéey. l'infatigable ku baax la dañu yàgg non sama xarit la sama waay la dañuy waxante loo xamante ne kenn du ko dégg. parce que sama nit la. sama xarit la. su ma gisee mu def loo xamante ne waru ko def dama koy woote dama koy envoyé message wala mu woo ko téléphone. ne ko bëgguma la gis ci détails yi parce que doo foofu. comprendre nga donc sama xarit la maa ngi koy remercier bu baax a baax di remercier waa diaspora 221 di remercier sama camarade bu ñaawul bi nga xamante ne moom jàmbaar la ndeysaan mais yow tamit di la remercier parce que tamit tànnal nañ la yoon bi moo xatoon ak yooyu mais ku am dal nga te bu ñu ñëwee nag ñu amul benn problème te loolu mooy doomi aadama mais dañ lay ñaanal nga am carrière bu riche bokk ci artistes yi ñu gën a ràññee ci àdduna wërngal këpp mais aussi di remercier borom espace bi ñu fekk fii ñëw fii la case du compteur El Hadj gars yi ku ko bëgg rek mën nga daw nga ñëw fii ci Somone quartier bi ñaan Kanda su ko defee fii macha allah te day am ay soirée acoustique yu fatt taraj waaye nga toog di consommer nu la neexee mu ngi noonu donc mu ngi noonu gars yi ak Rita la woon fii ci Somone ñu ñëwoon seet si ko waxtaanee actualité ci côté culture waaye tamit waxtaan actualité ci politique fii ci Sénégal ndax artistes yi ñoom ñooñu tamit kenn demul ñu des parce que si réew mi lañ bokk waaye dañuy remercier bu baax a baax encore une fois ndax peccum liir bu neexee ndey jàpp ca mbagg ja te suñuy partenaire jàpp nañu bu baax tee ñu bu mu dëgër ne diaspora yéen képp la muy Dabax construction foofee ca Ngaparou di yëngu ci wàllu tabax waaye ci lépp loo xam ne da nga ko bëgg sa kër muy décoration wala ciment wala terrain boo leen contacter si 77 518 51 07 DG bi di Sadibou Cissé ñu ngi koy remercier bu baax a baax mais di remercier jus Nouroula nee naa la moo jus bu baax bi xew ci jamono ba mu ñëwee ba tey dëkk bi dafa neex bu la neex na nga ci choisir am na jus bisaab am ditax am benqal yow daal yaay choisir ndax Rama moom mu ngi ciy rey boppam démb rek woo na ma ne ma Paco maa ngi jaar ci EDK bu Pikine bi jël jus Nouroula nee naa ko di nga deede mu jug sa na ma amul maa ngi dem Jolof Chicken nee nañ dafa manqué Jolof Chicken la ko mujj amee donc foofu ngeen di dem ci espace yooyu su ko defee ngeen am jus Nouroula waaye tamit di remercier bu baax a baax waa Tap Seen Rita nee na moom Tap Seen lay dugal xaalisam ndax moo gën a wóor te tamit kenn du ko sonal te am na sutura donc mu ngi noonu pour Tap Seen diaspora bi aussi gis ngeen sa application da nga koy am ci Play Store wala nga dem fi nga xam ne mooy sa boo yaay da ngaa yor Android nga dem télécharger ko foofu noonu ci application ba su ko defee nga am ko am sa xaalis nu la neexee nga koy yónnee nu la neexee di remercier bu baax a baax Cheikh Malick Sène le marabout de la diaspora moom moomay nga xam ne ba mu ñëwee ba tey waa diaspora bi dañoo seen xel dafa dal ci wàllu ñaan ci listixaar waaye tamit ñi nga xam ne dañoo bëgg ñaan ubbeeku numéro mi ngi li nga xam ne moo nekk 33 782 50 61 55 boobu mooy numéro diaspora bi waaye numéro Sénégal bi 77 la 807 85 87 waaye di remercier bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa Unibotanix nag di yëngatu ci wàllu beauté xale jigéen yi tamit ñoom foofu rek lañ jox bopp waaye ba tey tamit Jo Beauty cosmétique moom tamit di yëngu ci wàllu beauté xale yi jox nañ ko bopp bu baax a baax gis ngeen partenaires yaa ngi noonu di leen ñaan ngeen gën a ñëw yéen partenaires yi ndax fii ngeen di amee visibilité clients yi di ñëw di leen wuyu si seen xol di fees ñun tamit suñu xol di fees di remercier Rama sama cameraman boobu nga xam ne lu mu cadré rek rafet na macha allah te ba mu jàppee ba tey loo wax mu ne Paco yaa nga ca maa nga ca Idali mon frère maa ngi lay remercier bu baax a baax acca mu ngi noonu di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci diaspora 221 nee naa mes ni menteng Paco la woon à la présentation jërë ngeen jëf Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar sa baay ba la waxoon ne maay sa baay budul man du doon keneen te suma déddoo nga xam ne maay sa baay jëlal sa waxi baay foo réere foo jaaxle fu la noon yi jaxasee jëlal sa waxu baay tegal sa kanam sa baay kenn musu ko yab ku ko yab gaynde la danga koo fekk muy nelew Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar ajum ndoor a nga des ndoor Maria Sin chéri soxna ay dara karara
jàkkaarloo ak askan wi liggéeyal sa liggéey bu rafet bi ngay def continuer ko bul déglu bul gestu bul xool Wally doxalal séeri Soxna Aïdara Karara naaru jaaga sa baay ba la ñuy jooy te noppeeguñu Papa Thione la ñuy jooy te noppeeguñu moo ne la woon Wally ku dul sa baay bu ko baayoo xamal foo yem ak moom ndax baay daa sori ci xol lool tamuy dëgg bàyyi leen Maria Sin mu liggéey bàyyi leen ko mu doxalal Wally ku la laal baal ko ku lay bëgg laal baal ko ku la tooñ baal ko ku lay bëgg tooñ baal ko Wally doxalal lii neex waaw kay